bismillahi rahmaani rahim. bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegu mbokk mi day leerlu ne moom buy ñaanal yonant bi alayhi salaatu wasalaam ak way dawlu yi nee na bu ñaane ba da koy tifli daal koy raay ci ab dënnam. muy laaj ba xam ndax noonu la wala déet, ak it ñi nga xam ne bu ñuy ñaanal ku faatu dañuy wëlbati seen loxo yi. loolu tontu woon nañ ko, waxoon nañ ne ma loolu moom nit ñee koy def rek, waaye loolu moom amut solo, nekkul lu ñu santaane. amut nii la ñuy ñaanale ko faatu wala nii la ñuy ñaanale nangam. ñaan moom daa am looy sàkku, yaa ngi koy sàkk ci sa borom subhaanahu wa taala. kon amu ci lu ñuy wëlbati ay loxo naan su ma dee ñaanal ñu faatu nii laay def. loolu moom yëfi wolof la, moo tax ci wolof yi rek nga koy gis, yëfi wolof la. kon loolu moom du diine, ku ko doon def bay ba nga bàyyi ko te xam ne loola moom teguwul ci xam-xam, loolu amul njariñ. ñaanal ko faatu mën naa nekk ñaan goo xam ne danga koy wax nii rek, su boobaa jërul tifli, amul loo cee tifli, amu ca suñ borom maa ngi ñaan yàlla na nga jéggal suñu way dawalu yi, xam nga loolu rek doy na sëkk. loolu kon amul looy tifli, amul looy raayoo. alxuraan jàngale na ko, rabbana ighfir lana wa li ixwanina allasina sabaquuna bil iman wala bil iman. suñ borom yàlla na ñu jéggal, yàlla na nga jéggal suñu mbokk way dawalu yi, xam nga loolu amul tifli, amul lu ñuy raayoo. lu ñuy raayoo amul foofa, loolu rek la. bu fekkee nag da ngay jàng dara ngir yéene leen yool ba, wala da ngay def dara lu baax ngir yéene leen yool ba, kon loolu yéene lay laaj. loolu laaju tifli, du tifli, du raayoo, du def dara. masalan nga jàng alquran, laataa ngay jàng ne suñ borom saaru yaasin yi may jàng maa ngi koy yàlla nag ma ko nangul, te it nga defal ma ko addiye yi sama waajur wu jigéen wa nga xam ne faatu na, nga defal ma ko ca ruuxam ca bàmmeelam, daal di jàng saaru yaasin ba mu jeex. su boobaa kon moom it laaju tifli, laaju dara. li mu laaj rek mooy yéene jooju nga xam ne moo ko war a jiitu. noonu nag moo xam nit ku baax koo koy mën a ñaanal wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag lañ koy ñaanal mooy julli ci moom, julli ci moom. xëy na nag ma des naa ñaan yàlla dolli koy maqaama, yàlla dolli koy nàngam, waaye nag li gën a lam santaane woon moom nga xam ne moom mooy ndigal li ci sariya mooy ku bëgg a ñaanal yonent bi da ngay def salaatu salaam ci moom, da ngay julli ci moom. loolu noonu lañ koy ñaanale. kon booy ñaanalati yonent bi dee ko ñaanalati julli ci moom, jël sa kurus wala loo mën a yore, allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad wa sallim, wala salaatu gooman allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina kama salayta, wala gooman rek nga xam ne ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. moom noonu lañ koy ñaanale. ñu bàyyi xel foofa nag ne nit ku baax dañ koy ñaanal, wuuteeg lu bari ci nit ñi. ñoom defe nañ ne nit ku baax moom dañoo war a di taasu ci barkeem rek, waaye moom kenn waru koo ñaanal ndax baaxale na lépp de. bu doon loolu kenn du ñaanal yonent bi. bu doon loolu doo def boo tuddee Seydina Ali ibnu Abi Talib nga ne saxaaba la bu mag, doone radiyallahu anhu, yàlla na nga ko doole ngërëm ak nàngam. nit ku baax dañ koy ñaanal. loolu bokk na ci njuumte yi nga xam ne nit ñi dal na leen, mooy jàpp nañ ne kii moom ab sëriñ la, kii moom nàngam daa baaxoon, daa defoon nàngam, kon moom ku ñu war a taasu ci barke, waaye waru su koo ñaanal. am na sax ñoo xam ne buñ déggoon kilifa gu génn àdduna nga ne yàlla na ko yàlla yërëm, dañuy defe ne da ngaa ñàkk teggin. loo wax yërmande yàlla na nekk ci moom, loolu ñu waaye ñoom ñàkk teggin lañu koy def ne kooku weesu na foofu, maa weesu na fu ñu ko war a mën a ñaanal yërmande yàlla. loolu nag tooxi doona la, loolu xalaat boobu xalaat bu xorom la. ndax kan moo dem ba war a weesu fu ñu koy ñaanale yërmande yàlla? kan? waaye rahmatullahi wa barakaatuhu aleykum ahlal bayti, ca ñoom yonent yàlla noohi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yépp dañ daan suñ borom da leen daa wekk yërmande. ku yàlla yërëmul doo baaxle. waaye nit ñi yëpp dañoo def seen bopp yi daanaka nga xam ne moom dañoo jàpp ne ab sëriñ moom wala kilifa moom daanaka daa nekk nit ku kawe, daa nekk koo xam ne moom déedéet. nit ku baax mooy koo xam ne dafa topp yàlla ci jëfe ndigal, bàyyi tere, ba tabaraka suñ borom gërëm ko. loola teewut weesuwut nag nekk ab jaam, te ab jaam day soxla yërmande, day soxla njëggal. kon ab sëriñ akub nit lu mu baax danañ ko ñaanal njéggalu saa borom, danañ ko ñaanal yërmandeem, danañ ko ñaanal nàngam. loolu ñu bàyyi ci xel. nañu koy ñaanale tamit ngërëmal saa borom subhanahu wa taala, ñu bàyyi ci xel. nañuy ñaanal nit ñu baax ñi. ñu bari da ngay dugg ci ab xabru dem ñaan say soxla ba jóg, amaana sax borom xabru bi ngay ñaan. waaw loolu nit ñi dañ koy def. maa ngi dem ci xabru nangam ñaan ko doom, loolu bokkaale yàlla la, yàlla ñu ci yàlla musal. nit kenn du ko ñaan doom, kenn du ko ñaan nangam. buy dund nag man ngaa sàkku ci moom ñaan ne ko ñaanal ma kan? yàlla. kon jaxas yooyu ñu bàyyi ci xel, ñaanal ma yàlla, waaye kenn du ko ñaan moom nit ku baax ki. bu demee ba génn àddunaat te mu wóor na moom nit ku baax la woon,
man ngaa ñaan yàlla ci barkeem ci waxi lenn ci borom xam-xam yi ñaan yàlla ci barke waaye moom ma tudd nag doo fa tudd nag daan ko may ma doom ak may ma nàngam nit ñi ñu ngi koy def muy lu xorom loo xam ne doy na war daal. kon nit ku baax dañ koy ñaanal jullit yi fi jóge boo leen di ñaanalit benn nga ñaan suñ borom yàlla na nga yërëm nàngam yàlla na nga yërëm sama waajur wa yàlla na nga yërëm nàngam wala boog mu nekk ak ñaan gu bari nga xam ne da ngay ñaanal ñi faatu ñaanal sa bopp ñaanal mi dund nàngam nga tàll say loxo boo noppee daal di moo xam da nga ëff wala loo def daal di mel ne kuraay sa kanam loolu am na ñu ne ayut wallahu taala a'lam. laaj bi tege mbokk mi day laaj mu ne safa ak witar ak lu mel ne ñaari rakkay fajar ndax daa am saar yuñ ca taamu. waaw am na saar yuñ ca sopp boo ca jàngee leneen dana baax waaye saar yañ ca sopp yi ñu solo mooy sàbbi xisma ca rakk bu njëkk ba ginnaaw faatiha rakkam ñaareel bi suuratul kaafiruun nga daal di sëlmal jóg indi benn rakk boo xam ne faatiha lay doon qul huwa falaqi naasi muy witar. bu dee ñaari rakkay fajar lañ ca sopp ci mazhab imam Malik mooy faatiha kese wa nudiba al iqtisaaru bi faatihatil kitaab faqat wala ni ko borom xalil waxee. bu dee ci yoonu Malik lañu sopp ci ñaari rakkay fajar mooy faatiha képp bul ca yokk dara doonte am na xadiis yu ñëw yoo xam ne nettali nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci jàng ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad. am na yeneen lu mel ne al imaamul Xasaali sëñ bi nettali na ay waxam ca Masaalikul Jinaan defe naa foofa la di wax ne ku ci jàng ñaari alam nashrah alam tara suñ borom dana ko musal ci yu bari dana ko musal ci mboolem luy lore ci wàllu bis beeg yu mel noonu waaye li ci rot ci sunna daal moo di am na xadiis yu ci rot yoo xam ne ñaari qul yooyu lañ wax. bu dee ci mazhab imam Malik bii nag ñuy tontoo laaj moom faatiha rek lañ wax nga yem ci bu ci yokk dara wallahu a'lam. laaj bi tege mbokk mi laaj ne ñaari jullit maanaam góor sañ naa dajeek jigéen rek ñoom ñaar ñu takkante ñoom ñaar kese tàmbalee sëy ndax nee na kat daa am kum dégg mu koy wax ba am na ku ko def ba jëlee ca doom kooko de def na tooxi doona tey nag xaw naa nekk ak bànneexu bakkan la waaw xam nga ñoom ñaar ñoo ko defoon léegi bu amee doom nag ndax nit ñi dañu ko yëg wala duñ ko yëg buñ ko yëgee buñ la laajee fu ngeen takkante woon loolu lépp day jur ay problème. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daa maa yaribuka ila maa la yaribuka looy sikk sàkk wala lu xaw a lënt bàyyi ko dem ci lu leer bàyyi ko kon kooku dafa topp bakkanam rek. waaw yenn nit ñi toog ci télé di wax ay waxi dof neen ñi di leen gëm ca dëgg-dëgg gëmuñu leen dañoo bëgg a topp seen bakkan ko topp bakkanam la di wax dajeeg koo xam ne moom daa bëggoon awlay ñëw di ko def waaye moom xam na ko gis na nit ñi takk sëy xam na ko leer na ko naañ xam na ne kuy takk sëy ñii nga koy takkee moom xam na ko léegi nag bëgg a topp bakkanam bëgg a dajeeg benn waaye rek bëgg a sëy nangam seytaane jay ko moo tax mu jaar ci yoon waaye léegi yéen ñaar yéen a ko takkoon léegi bu doom amee comme ni nga wax ni ne léegi ëmb na wala am na doom léegi bu doom amee nu mooy def xanaa doo dem di woo imam normalement boo woowee imam ngir mu tudd ko wala kenn dañ laa war a wax ko yow yaa ko takkoon yow donc kan kay jëlal sa doom ngeen teel tuddal lekkal say ceeb yow donc kon loolu waxi caaxaan rek la kon ku bëggoon a topp bakkanam rek la dajanteeg kuy waxee bakkanam mu bëgg koo jàppe awlay def ko waaye ba mu koy def xelam dalu ca lépp looy def gis nga booy def lu baaxul sa xel sa fit du ca dal te pourtant de boo demoon ca jàkka ja wala nga dem ca saal ba wala fa ñu war a mayee rek ndax du jàkka rek la ñuy mayee nga toog ñu may la ñëpp xam ko est-ce que da nga am dara luy sikk sàkk sa xel déedéet dara du la travailler waaye boo defee lu jaadu lu lënt boo tëlee sax est-ce que lii wóor na est-ce que su dee saytaane moo lay jënd naan wóor na kay di woo ko wax kon moom loolu def na musiba takk sëy laa nikaaha illa bi waliin wa sadaqin wa shahada adlin mooy ab sëy mi ngi amee ci kilifa ndaw si day am ku koy maye kan moo la ko may ndaw si moom moo la may boppam kon su boobaa waa dëgg la moo la may boppam ana seede ya ñan ñoo ko seede amut ay seede yow mi takk sëy moom doo seede mooy ku ñëw di la seede yow mënoo ne maay seede sama bopp déedéet ku la seede yow sa bopp anamu kan moo xam ne sëy bi am na même bu fekkoon ne dagan na yi ñaar ngeen takkante waa ku ko yëg kan moo koy seede amut ana sa can joxewu ko ak can dëgg la sax ak can moom buy takk bu ko neexee mën naa jël ab junni wala nangam jox ko ne ko lii mooy can ki nangam kon nag loo xam ne ñaane yow yaa kii dong yéen koy ngeen séq ab sëy di sëy te yow nangoo kenn xam ko loolu xam nga ne yaa problème ku la ko waxati xam nga ne loolu problème am na ca kon nag mu ngi noonu ñoom daal ñu ngi noonu def nañ la ñuy def
ñoog seen doom ñoom ak yàlla la li ëpp ci ba dem mashabu imam Malik bi ñuy sukkandikoo subaa loola moom njaalo ndax bu fekkoon ne lii la kay kon njaalo amut di ndax góor gi sëy jigéen ba ëmbal ko nanga naa ba ñu ko waxee mu ne takkoon naa ko loo ko mënal kon kay njaalo amut waaw dama góor daa dem sëy ak jigéen ba mu ëmb wala mu am doom wala nangam ñu ne diw daa njaalo mu ne njaaloo ma dama ko takkoon kon kay jërut yàlla di jàngale njaalo ci alxuraan déedéet loolu amut yenn ci borom xam-xam yi ñoom ñoo wax ne jigéen sañ naa maye boppam xam naa masala moom la jaawale defe naa xanafiya yi Abu Xanifata wala imaam Ahmad comme ci mën a doon ñoom dañ ne jigéen sañ naa maye boppam rawatina bu fekkee ne jigéen ja dafa masa sëy kooku sañ naa gis góor gu ko doy mu ñaan ko boppam mu may ko boppam waaye teewut nag su boobaa ab sëy lay doon dañ koy takk day nekk sëy li ci amul rek mooy jigéen ji amul genn kilifa gu ñëw di ko maye moom moo maye boppam waaye day am can day am seede dañu xam ne diw takk na diw waaye sëy boo xam ne kenn xamu ko kay existé wut loolu moom wax dëgg moo ko tey daa topp bakkanam rek kon ko bu baax buñ ko doon àtte dañ koy àttee njaalo ndax naa ko sa sëy bi amul benn preuve amul dara luy preuve ne yow mi takk nga ko amul benn preuve te buñ la nangulee ne takkoon ko nangam na kon ki njaalo dañ koy nangul loola njaalo bu ñëwee ne man njaalo dama ko takkoon kon kay njaalo du amati wallahu aalam nañ bàyyi xel xeetu yi xew wala xeetu wax yi nit ñi wax ci télé yi wala nangam nit benn waaye jow toog fee nga ñëw dégg waxam boo ko jëfee rek da ngaa bëgg lu topp sa bakkan ndax leer na la ne kii li muy wax bokkut ak liñ miin ci dëkk bi bokkut ak liñ xam bokkut ak li borom xam-xam di wax suba ngoon kon boo ko toppee rek daa fekk mu bëgg mu neex sa bakkan rek daa fekk mu neex sa boo waxoon leneen lu neexul sa bakkan doo ko jëfee doo ko gëm boo waxoon leneen lu ne loo xam ne dafa dëppoo ak sa bakkan doo ko gëm waaye li mu dëppoo ak sa bakkan nag moo tax nga gaaw ci profité ne xam naa ko far def wallahu taala a'lamu sawaab bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne bénéfice bu bari ndax dagan na waaw dagan na laaj boobu li muy ñëw bari na te la ko waral mooy ñenn ñi nga xam ne dañaa waa bénéfice bu ëpp baaxut dafa nangam bénéfice bu fekkee mën na 100% day nekk riba loolu du waxi dara loolu du xam-xam du wax ju am solo ci lislaam du waxi dara rek ci lislaam xalaat la nit moo jege xalaat daanaka lii comme fukki dërëm nga ko jënde normalement juróom nga ci war a teg boo ci tegee yeneen fukki dërëm wala nga teg sax yeneen fanweer kon nangam xalaatu boppam la bénéfice moom l'islam fixé wu ko l'islam done booy jaay bénéfice bi nii la war a toll wala nee sa alal daal yaa ko moom bu fekkee ne amoo genn njublan goo ca def ci yëfi njóobeen wala ay tàppale lépp jaar na yoon nit ñëw bëgg ko fay ci nangam boo ko jëloon fukk mu fay la ci téeméer su boobaa loola dagan na dara nekku ci teew nag l'islam bëgg na ak oyofal ak yombal booy jaay dara nga bañ cee ànd ak xol bu bon bañ cee bëgg yenn xaalis yu bari waaye ngay sóoraale nag sa mbokkum jullit ngay jëflanteel te yow it da ngay soxla di jënd te boo sañoon booy jënd ñu defal la ci xéewal waaye da taxul nag ñu naan la boo ko jaayee lii day nekk riba wala nangam loolu du wax ju wér wallahu aalam laaj bi teg mbokk mi laaj na daa am barab bu muy liggéeyee ñu am ndàmpaay yuñ leen di jox ndàmpaay loo xam ne même buñ demoon ba jóge fa dem ci beneen barab di liggéey it ndàmpaay la moom day continuer waaye loolu moom da ngeen di topp règlement ba rek loi ba nga xam ne moo tëral loola di dox ca dëkk ba loi boobu rek la ñuy topp ca loola noonu rek la ko sariya ay attee ndax ndàmpaay yooyu duñ tëb di la ko jox dana am ay condition benn waa ji dafay yàgg wala bokk daa am lu ñuy dakk ci salaire am di ci jël par nangam dugal nangam am na daal ay règle yu koy tënk su boobaa nag dañuy topp règle yooyu rek lam ca wax rek ñu jëfandikoo loola wallahu a'lam